dikkati na loo ci mënti waxit Sénégal bu dëggul liggéeyu jàmbur dees na jaaxle wala turbine yéen a kaay naan Sénégal lu ñu dal ba njiit mu ñu am mu daal di jënd ak askan wi naan la ma saf laay def te mënu leen ci dara fàttaliku leen nag jamonoy Abdoulaye Wade turbine yéen a kaay naan man Sénégal nga bàyyeekoo woon ca waxeet bu Abdoulaye Wade tey mu daal di ndetteelu ci président Macky Sall boo xam ne dafa waataloon askan wi ne leen maa waatoon watteet waay ñun Sénégal réew mi lu ñu dal luy problème bi yéen a kaay des médias bi naan man en tout cas waat ba watteet ba ña ngi ko jaaralee nag ci commission d'enquête parlementaire turbine naan man ma ni la commission d'enquête parlementaire boobu anamu mbaadu nag dafa juddu weew xoj faatu fa yallaahu moom Abdoul Mbow akub équipe am mbaadu nag bañ leen taxawalee report bi dafa ñëw daal di gas ba mu xóot daal di leen di suul laaj ba mooy kay ndax sax lañ leen santoon matale nañ ko yéen a kaay bi naan man lu ci mënti am dàq nañ élection te moo doon mission bi boo may tuul la ñu tuumaal conseil constitutionnel nag tey critique yéen a kaay naan man tey jii ma ni la kan mooy taxaw dëggal boppam ne nag dàqub élection présidentielle bi sama loxo nga ca gaayu président Macky Sall yi nag ña ngi koy setal rag terewul nag coow li loo ci mënti dégg président Macky Sall ak parti démocratique sénégalais kenn mënu leen ci ne keccet ndax nag ka nga xam ne moo jëlub décret daal di dàqaat ab décret bu ñu nee tey jii kii bëggul dàqee élection coow day daal di juddu Abdoulaye Diouf Sarr ci turbine yéen a kaay naan leen déet loolu kay mën naa bañ a nekku bëgg-bëgg Diouf Sarr naan leen la ngeen waroon kaas mooy ñu dem élection ak coowoo yu bari yi ñu dem élection ak jiixi jaaxa yi nga xam ne bari na ci réew mi waaye tey jii bu ñu demee élection daal di simpi lépp loo xam ne dëgg la ca waroon mën a yàq élection tey kay Sénégal la leen waroon mooy daal di tàccu ñi nga xam ni mani la ay républicain lañu di ay démocrate dëgg xam na ni bu ñu eggoon ci élection yi ak coow yi lambaay dana ñaaw wala Diouf Sarr naan kon en tant que président de la république moom image am ak bëgg-bëggam konté wul la konté kay tey jii mooy bëgg-bëgg Sénégal yéenépp Sénégal waaye tam Sénégal bañ a tàbbi ci coowoo waaye tam bañ a kalaate Sénégal bañ a suux li doon liggéeyu président Macky Sall waaye du image am l'observateur naan kon boobu image tey jii day Sall bu bàyyee Sénégal ni day wëri liggéey ca bitim réew dana ko jafe wala yéeni kaay futur média bi naan bu dee carrière am ci international la ko yaakaaroon day bu yeboo Sall toog Sénégal moom président Macky Sall crédibilité am daal dinañ koy taxal suuf xajam lool image am ñu daal di koy caxat-caxatee légitimité am it daal di yàqu te lii mën naa tax ba bitim réew ga mu yaakaaroon xëy daal di gàntu te chance ga mu amoon moom président Macky Sall ngir ut poste ca bitim réew fi mu ne antootul de ndax àdduna wërngal këpp ngi jàpp ne Sénégal daal doonatul réewum démocratie te président Macky Sall ko def bés bi le jour naan kon monte Souleymane Jules Diop day niki démb nee na président Macky Sall akum njabootam daal dinañuy toxu daanaka ca Maroc pale ba naan déet amul mbir yi daal di jaxasoo turbine yéen a kaay naan man jaxasoo amu fi de fi mu ne kay gaa yaa ngi boole seen doole xool nees def ba daal di dal ci kaw président Macky Sall niki démb ma ne la yaanaa maar dem na seeti Bougane Gueye Dany ñu ànd nag xool ban stratégie la ñuy dekk ngir xeex report bii ñeent ci ay feem fas nañ ci yéen a dugal seen loxo te lañ ca soobu du lenn lu dul fexe ba président Macky Sall daal di deltu ginnaaw ci dogal bii nga xam ne jël na ko yaanaa maar ak Bougane Gueye Dany ne fas nañu yéene xeexit ngir opposition bi seenub xeex doon benn combat gi ñu daal di ciy soobandoo 24 heures yéene kaay naan ma ne la coow li conseil constitutionnel la Youssou Diallo magistrat Ndiaga Sylla expert électoral professeur Sidi Alpha Ndiaye ñoom ñett ñëpp xam le ni report bi boo ko jëlee ci wàllu droit dongu jaarul yoon kon tey jii conseil constitutionnel mënta def lu dul daal di koy dàq l'enquête ko dajee naan kon conseil constitutionnel ay député opposition dugal nañ fa report ay opposant bokkoon ci présidentiel bi defub report Sud Quotidien naan kon sës ngeen mur wis bi nag conseil constitutionnel fi mu ne lu conseil bi war a def moom mooy laaj bi Walf Quotidien daal di may xamal ne en tout cas Sénégal li mu dajale nii mën naa tàkkaatuma ma syndicat yaa ngi ca mbedd ma élèves yi ca mbedd ma étudiants yi ca mbedd ma kilifa diine yi ca mbedd ma fonctionnaire yi ca mbedd ma architecte yi ca mbedd ma politique yi ca mbedd ma magistrat yi daal di fipp ñoom it réew mi Quotidien naan kon benn pàcc ci secteur privé bi daal dinay dem fekki xeex ba le Quotidien naan kon en tout cas pression bi nga xam ne teg nañ ko ci ndodd président Macky Sall salte na ñaaw na tey mi ngi fas yéene jéggi dayoo ñoom jàngalekat yi dees na débrayer ni ki tey député Yewwi Askan Wi daal di dem te set sage ñi leen atte leen dëgg aar sunu élection fas yéene manifester talaata ji l'info yéene kaay naan kon waykat yeeg rappeur yi ña ngay yedd Sall ngaaka blende naan kon boo xalaatoon dëgg Sall di nga jaar ci buntu bin la xàllal jaar ci anam wi gën waaye doo dàqe élection dib dund gis naan kon dialogue wu nu waxtaanuñu ànduñ ci report bi ànduñ ci licence Walfadjri bi nga jël 25 février la ñuy demi élection te nga libéré détenu politique yi lii mooy wax ji DJ Awadi naan kon la nga def yow président Macky Sall moo amut explication lii dafa mel ni ay njuuj njaaj ngir wéy di ñu jiite ndongo ji bu daara ji famille naan kon Sénégal day daanaka démocrate ci wàllu Afrique moo ko fi dese woon waaye tey xañ nga nu ko ndax constitution bi nga xam ne caxat-caxatee ngeen ko Baaba Maal naan am na njàqare ci réew mi nanu jiital dialogue daal di waxtaan ngir andi saafara yéeni kaay bi naan maan boo ko moyee yeneen waykat yi ci réew mi moom kenn déggu leen ci coow li ci réew mi Mamadou Yata Saay naan dara coow li daal la ñu war a wax moom moo di jàmm am ci réew mi ñu daal di wota daal ci réewum Sénégal Mamadou Yata Saay naan lu dul jàmm ko gën ndax bu ñu fexee ba tàbbal réew mi ci xeexoo xiiroo ŋaayoo ñun sénégalais yi ñoo koy njëkk yëg nañu waxtaan suñu biir xool nees def ba daal di woote jàmm ndax loo ci mën ci dégg jàmm ci boppam lépp ci la xaj le tee moo yéene kaay naan kon lii xeeñ neexul lii xeeñ gaa yi ni ñu tàmbalee mobiliser nii suñ ci teelul wax daal du jur jàmm ci réewum Sénégal le soleil yéene kaay naan Sénégal mi ñu ne
moom la CEDEAO doon saam ni ki démb ca Abuja. Ismaïla Madior Fall ministre des affaires étrangères di ko weddi ne mësta am. Monseigneur Benjamin Ndiaye ci Libération yéene kaay ne ñun Sénégal dañu mel ni ñun teg rek ñuy tëñ-tëñi xamuñu fu nu jublu xamuñu suñu ëllëg ay calcul politique nag nar ñoo faagaagal. Monseigneur ne nañ ci wax lu ko mooy réew mi daal di xuusandi. Libération ne waxtu réew maa ngi ami tojaange kenn mënu ci dara. waa ji dafa dem ba ci buntu police su Thiès daal di rendi boppam daal di faatu. waa ji jël doomam bu jigéen bu am fukki at ak juróom bokk koog beneen waaye ñu koy violé di ko menacé de mort ak di ko teguk ñaawteef ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.